bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné wa sallallahu wa sallama ala nabi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu wal fajri, yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow muy julleeg taxawe ko la ca ñeexal ka koy def, julleeg sàggane ko la ca waral ka koy def. waxoon naa la julli nag bala nga cee dugg dafa am loo koy préparation bu njëkk ba moo doon laab gu baatin ci xol, laabu zahir ci njàpp bu ko laajee wala sangu wala tiim. waaye nag bu préparation yu pare yooyu yëpp nag bala ngaa dugg ca julli ga da ngaa war a noddu. buñ koy defee ca place boo xam ne baaxoo nañ faa julli mbooloo lu mel ni jàkka yeeg jumaa yi nañ ko xootee, ndax xoote kat ak noddu alquran saxal na ko bam ne yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lis salaati min yawmil jumuati, ida nuudiya boobu ni daaw gi noddu lay jujji. kon noddu sunna la bu dëgër ci shariatul islamiya. naka noonu tamit moom noddu yonentu bi wax na ko, wax ne law ya'lamu nnaasu maa fi nidaai wa saffil awwali summa lam yajidu ila an yastahimu alayhi lastahamu walaw ya'lamuna maa fi tahjiri lastabaqu ilayhi walaw ya'lamuna maa fi al-atamati wa subhi la atawhumuha walaw habwan. lii la yonent bi wax. yonent bi nee na su ngeen xamoon ngëneel li nekk ci noddu ak ngëneel li nekk ci taxaw ca sàppe bu njëkk ba, du ngeen ko bàyyi ña fay taxaw fa de, du ngeen fa bàyyi gaa yi di noddu, xanaa ngeen kontale ko ku gañe def ko, ku gañe rek taxaw ci sàppe bu njëkk bi mbaa ku gañe noddu, waaye duñ bàyyi rajo bi rek ku ñëw noddu. wallaay su ngeen xamoon li nekk ci teel a dem ca julleekaay ba rawatina ajjuma, dégg nga de, ak lu ngeen xamoon ci teel a dem ca julli ja, ak ngeen xam li konoon de kenn du leen fa jiitu. su ngeen xamoon ci li nekk ci ngëneel li nekk ci julli geexe ca mbooloo ma ak julleeg suba ca mbooloo ma, kon de bu ngeen ni raam sax da ngeen ko ñëwal. yow nga mën a taam tànk mën a dox man lépp nga tëdd yi nelaw rek foo ko teg. yonent bi ne li nekk ci ñaari julli yi ci ngëneel su ngeen ko xamoon jar na raam di darangu ba yegg ca jàkka ja nga julli ko. kon hadis boobu mi ngi tudd ngëneelal noddu. li ci nekk ci ngëneel suñ ko xamoon duñ ko bàyyee gaa yi noddu dañ koy wantalee. wax na ko ci beneen hadis, imaam Ahmad moo ko solo, law ya'lamu nnaasu maa fi ta'zini la tadaarabu alayhi bi suyufi. su ngeen xamoon ngëneel lu rëy li nekk ci noddu kon de da ngeen ca dóorante ay jaasi bañ a gañe jëm di noddu, waaye du ngeen bàyyi ku jug ñëw di noddu. beneen hadis bi mu ne al muazzinu yughfaru lahu mada sawtihi wa yashhadu lahu kullu ratbin wa yaabisin. yonentu bi nee na noddukat bu yooxoo nag kàddoom gën a sore rek ak jéggaloom gën a bëri, ndax saa yooyu nodd ne allahu akbar ba bay nodd ga di daanoo fu sa kàddu xem lépp lu la dégg ma ngi lay jéggalul yàlla. mu ne lu tooy ak lu wow lépp dana la seede bu yowmal qiyaamee ci kàddu yàlla gi nga joolu yëkkati ko ca kaw ba ñëpp jégg ko. kon daal noddu nga ne lu rëy noddu lu ko dégg lu baatam hadis boobu Nasaayi moo ko andi. su ko defee
boo demee sallallahu alayhi wa sallam timit mi ngi wax ne bu yowmal qiyaamee noddukat yi ñoo ñuy ëpp daraja al muazzinuuna atwalu nnaasi a'naaqan yowmal qiyaamati dafa bëgg a wax ne rek ñuy noddu bu yowmal qiyaamee ñooy ñi ëpp cofeel ñu jëm ci yërmande yàlla ji daal buñ koy séddale ñi ciy ëppale mooy noddukat yi bu yowmal qiyaamee am na riwaaya bu ne ku nodd juróom-ñaari xat yu toftaloo bu buñ la dencee ci biir suuf du la lekk. kon yéen noddukat yi xeeb nañ leen waaye bu leen xeeb seen bopp tey nag société bii ñu nekk noddukat yi ñoo ci gën a ñàkk daraja noddukat yi ñoo ci gën a ñàkk personnalité noddukat yi lañ gën a xool bët bu suufee ba yaakaar naa ne bari na fooy dem ne damay ñaani soxna suñ la laajee waaw yow luy sa métier ak looy liggéey nga ne maay noddu ci jàkka ji kenn du la may jabar waaw boo doon xëccoog soxna sile ab moodu su bàyyee koo kaaw sol dàll yoo xam ne kum dëgg lor ko wàccee tubayam ja di dinkaas mel ni golo gu biddanti takkaay seenam fu mu sumi dàll yee mu xasaw doonte amul dara waay yaa ngi ko yaakaaree su doon jamaale ak noddukat ci jigéen boo noddukat ba sax ka muy jamaale di mbokkam ñi xeñ ko dem may ko moodu ba moodu bi nga xam ne jiinam bi mënu koo téye te nga yëg na nag ku mënta téye jiin warta mën a téye jigéen kon noddangoog daraja ju rëy ci ne noddangoog foor na lool moom nag ñi ngi ko yoonal ci première année ci gàddaay gi ci lañ yoonal noddu ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam wi ndax bi jàkka ji taxawee ñi war a commencé nag ci la saxaaba yi ne waaw nu ñu war a xootantee nag war nañoo xam lu ñuy xootantee di ñenn ñe ne xanaa li ma ci xam nañu wut comme ni nasaraan yi def seen kolos yooyu ñuy dóor suñ ko dóoree rek waxtu wi jot ñëpp mën a xam ñenn ñeneen nañ jël ni yahuud yi def seen mbiib yooyu ñuy wal buñ ko walee rek su ko defee ñu xam ne waxtu wi jot na waaye booba nag ñu ci bëri ci saxaaba yi sib nañ ñaari xalaat yi ngir bañ a niru ñaari kuréel yi le foofa ànd ak loolu pexe amagut yonentu bi digal Abdullah ibnu Zaydin ne ko waaw wutal mbiib bu waxtu wi jotee rek nga dóor ko muy wutal kolos nga dóor ko ñu mën a dajee ngir julli yàlla dogal moom mu dem tëdd di nelaw ba mu tëddee di nelaw mu gis génn góor gu yore kolos yooyu ñuy dóor mu ne ko ndax da nga koy jaay loo koy doyee mu ne ko dañ ciy woote ndax jëmee ci julli mu ne ko waaw loolu di dañoo bëggoon ñoon mbiib gi nga man maanaam kolos bi nga man ñu koo jaay ñi man coo wootee bu waxtu julli jotee mu ne ko déedéet kaay ma tegtal la lu gën loolaay lan mu sa ko baat yi muy allahu akbar ba mu dee ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ba ca hayya ala salaati hayya ala falaahi allahu akbar laa ilaha illallah mu sa ko baat yi fekk ma ngay nelaw fàttewut ko nag bër set mu ne ko nag gannaaw bi baat yi mu saxee ko xamut ci timit di mu ne ko bu ngeen ko defee ba nit ña dajee waaye waaw tey ngeen caat teg bu ngeen di liqaam ne allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullahi hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allahu musa ko lii di noddu lii di liqaam mu bër set nag fàttewut ko mu ñëw ci yonantu bi mu wax ko yonantu bi ne ko wallahi innaha la ruya xaqin gént ak dëgg la insha allah mu ne ko nag yow lañ ko saa waaye xam na ku la ko dàq demal baat yii ñi sala ci nelaw nga sa ko bilaal ba mokkal ko mu noddu moo tax gis nga mbir yi du da nga koy jox waayam waaye bu ko jox sa waay sharia lim xam daal mooy compétence rek mbir mi ne
ka ca gën a compétence lañ koy war a jox. Bilaal la ko dàq baat, moo ko gën a yëngatu baat, moo ko gën a kawe baat, ndax moo tax mu ne ko huwa anda laka sawtan, moo la gën a yëkkati ku baat. kon demal nga sa ko baat yi rek moom mu wax ko. ñun nag li yàq suñ société bii mbir mu ne doo ko jox waayam, mais sa waay nga koy jox. taw sa waay duhut waayi mbir ma. boo amee place bu baax woo sa mbokk, soo amee loo xamee ne nii tabaarakallaahu mu ngoog daal nga xëcc sa mbokk yi rek jegeel leen. loola sariya xamu ko, moo tax gis nga kii masiyatu gim am yàlla yenkiwal ko wax yu ilham noddu ak liqaam ba mu ko proposé yonent bi dafa ne ko demal nga wax ko Bilaal nga jàngal ko mu bu ëllëgee mu noddu, mu teg ne mbir mi ci compétence la nekk, da nga koy jox waayam waaye bu ko jox sa waay. mu jàngal ko Bilaal commencé di noddu. moo tax ñun nit ñu ñuul ñi nañ sant yàlla, ñoo gën a jege yonent bi démb, tay tamit kenn gënuñoo jege yonent bi. yonent bi nit ku ñu la ko gënoon a jege muy Bilaalul Habashi, ndax yonent bi mooy ilimaan ji, ilimaan ju ne nekk nag noddukat ba ak liqaamkat baa la gën a jege, ndax mooy taxawal waxtu wi. naka noonu yonent bi maamam nit ku ñuul la, sayyidatuna Hajara. naka noonu tamit di yaayi Ismaayil. Luqmaan mi alquran tudd nit ku ñuul la. alquran ba alquran jeex tamit benn nit ku ñuul la tudd ci saxaaba yonentu yàlla Muhammad yi, te kooku nit ku ñuul la, ko nit ku ñuul xeebuwut. saxaaba yi li ñuy bëri bëri ñi ne mën a téeméeri junne ñaar fukki junne ak ñeent 124 000 ci ay saxaaba yonentu bi am na ko. li ñuy bëri race bu nekk ña nga ca, ay romain ña nga ca, ay waa Perse ña nga ca, waaye ay arab ña nga ca, waaye la ñuy bëri benn nit ku ñuul la ci alquran tudd muy Zaydun di suñ mbokk. alquran wax na ko falamma qada Zaydun minha wataran zawajnakaha, ba alquran jeex doo ki gis benn turu saxaaba ci saxaaba yonent bi. Aboubacar li muy foor di premier xalifa ab yonent bi turam xamu ci alquran. Omar ibnu Xataab li muy foor di deuxième xalifa ab yonent bi turam xamu ci alquran. Ousmane ibnu Affan mooy troisième xalifa ba turam xamu ci alquran. Ali ibnu Abi Talib mooy quatrième ba turam xamu ci alquran. fukk yu yonent bi dëgaloon aljana kenn ku sa tur ne ci alquran amu ci. Talxatoog Subayru yoog Saadoog Saïd ak Abdurahman ibnu Awfoog Amir ibnu Jaraax ñu fekk ñeent ya kenn xamu ci sa tur. alquran daal ki saxaaba yonent bi benn nit ku ñu la tudd. kon yow mii yàlla ñuulal la looy xeesal, yaa ñàkk fayda, yaa réere sa bopp, yaa réere li nga doon. nga xam ne yàlla fu mu tuddee ñuul sax ne kukk. waaw kon nag suudun xarabi bun jàng nga ko ñuul kukk, kon nga xam ne ñuul kukk baax na di. kaaba gi dafa ñuul kukk, asamaan si balaa taw xiin ñuul kukk, taw ba door a sotteeku sa bët yi la cay gis dafa ñuul kukk. lii lépp yàlla jox la ko nga naan da ngay xeesal, foo jëm. kon nag yëpp nañ ko bàyyi te gëm yàlla, gëm alquran. ni nga bëgg a mel ni la yàlla melale moo ko gën. comme tubaab bii li muy ñàkk xam-xam, oto yim liggéey ne 7 places bii 4 places la bii 30 places la, day ànd ak carrosserie bu man booba ñu defal ca carte grise ba boo ko defee lu ko ëpp rek gis ko. waaw kon nag tubaab mi ñàkk xel bu defee loola, yàlla tamit ne der bu ne xol bu ne jëmm ja ko xàttan nii la war a mel couleur ba, yow nga ne damaa bëgg a soppi couleur ba du sotti. kon nañu bàyyi xel ca loola. ñun nit ñu ñuul ñoo gën a jege yonent bi, ñun la alquran tudd ci saaba yonent bi. ñun nit ñu ñuul ñi ñoo gën a jege yonent bi, ñooy maamam. nit ñu ñuul ñi ñoo gën a jege yonent bi, ñun ñoo ko daan noddal di Bilaal. su ko defee kon noddu am na njariñ. noddukat yi xeeb nañ leen waaye muñ leen bu yawmal qiyaamee billaahi bu leen yàlla fay da ngeen kontaan. waaye nag yéen noddukat yi bu ngeen di noddu na yàlla rek a tax. bu leen ca rax lu ca bokkut, bu leen ca génnee lu ca bokk. kàddu yàlla gi ngeen yëkkati juróomi yoon ci bis, bu leen ko yàlla faye doy na teraanga, doy na xéewal, doy na payoor. bul noddu am loo cay séentu, bul noddu di njëkkalante sarax ya. bu fi nekk naan maay noddu ngi jox la caabi gi sarax bu ñëw nga xemale ko ci sa biir bi. moo xam saraxi guru ya la, saraxi sondeel ya la, saraxi ganaar ya la ak bëy yooya xar ya, yooya yëpp ka nga xam ne bala koo saraxee
dana ko wëndeel juróom-ñaari yoon ca boppam ba la cay musiba lépp mu bëgg mu wàcc ko mu xen la ko soo ko xenoo da nga am problème. kon yéen noddukat yi xëppale leen seen bopp sarax te dem di taamu di ji saraxe waaye noddu rek di ko njëkkalante pour bëgg loo mën a gañee sarax ya tamit kooku amul benn njariñ loola nga cay am. noddu nag nuñ koy defee boroom xam-xam yi dañ cee wuute waaye boo ca def baax na ndax benn bu ci ne xam na hadis xam na ci noddu yoo xamee na ni ci noddu gi baat ya muy allahu akbar am na ñoo xam ne ñaari yoon lañ koy wax ànd ak loolu tamit am na yoo xam ne mbooleem baat yi nekk ci noddu yëpp ñaari yoon lañ koy wax allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah noonu lañ koy defee ba ca baat bu mujj ba rek la ñuy wax benn yoon kooku hadis la abi maxsurata moo ko solo mu ne yonantu bi moo ko xamal tabaarakallaahu loola kon boo gisee ku koy def tamit bul ko weddi soo ko jëlee moom noddu ci wuute yooya noona wax naa la ko xam na ki ñoo xam ne tamit allahu akbar ji ñeenti yoon lañ koy wax allahu akbar ba muy ñeenti yoon la ca des yëpp ca noddu ga ñi wax ko ñaari yoon ashhadu an laa ilaaha illallaah ñaar ashhadu anna muhammadan rasulullaahi ñaar hayya ala salaati ñaar hayya ala falaahi ñaar demeet qad qaamati salaatu ba mu jeex kon allahu akbar ja ko tëj kon ñaar ñooña boo calculer seen baati nodd ya fukki baat ak juróom lay doon soo gisee ku koy def bul ko weddi hadis am na ca mi ngi nekk hadis ab Abdullah ibnu Saydin mi nga xam ne ci moom lañ jaaree leen noddu ci noddam gi ci géntam gi noonu kon noonu la allahu akbar ya ñeenti yoon lañ ko joxee woon noonu la ko joxee yonantu bi la ca des yëpp ñaar la baat boo waxati ñaar ba noddu ga jeex kooku boo calculer baat ya fukk ak juróom la lay jox. am na ci beneen riwaaya boo xam ne allahu akbar ya ñeenti yoon la su ko defee nag ashhadu an laa ilaha illallah nga wax ko ñaari yoon yu suufe waxaat ko yeneen ñaari yoon yu kawe yooyu yëpp tamit am na ku koy wax bu ko defee ashhadu an laa ilaha illallah yooyu comme noonu mu suufee ànd jàll bi ko tamit yëkkati ko waat kooka boo calculer baatam yee ci noddu yëpp fukki baat ak juróom-ñeent lay doon moo gën a bëri lëkkale kooku nag mbooleem juróomi téere hadis yi indi nañ ko Tirmisi wax na ko Abu Daawuda Ibnu Maaja tabaarakallaahu ñoom ñëpp juróom benn lañ waaye juróom yëpp indi nañ riwaaya boobu ñetteel ba nag mooy allahu akbar ga ñaari yoon dootul ñeent waaye ñaar ashhadu an laa ilaha illallah ñeenti yoon ngaa yëkkati ngaa suufeel yëkkatiwaat mu jëm ca kaw loolu xadiisu abi maxsura bi loola la soo ko calculer tamit kooka baatam ya fukk la ak juróom-ñaar kon am na ci riwaaya boo xam ne noddu fukki baat la ak juróom-ñeent xam na ci riwaaya boo xam ne noddu fukki baat la ak juróom-ñaar dégg nga ko de su ko defee tamit am na ca riwaaya boo xam ne noddu fukki baat la ak juróom kon ku ci mun di doon soo gisee mu wax ko ñetti riwaaya yépp am na bu ko ci weddi nga xam ne lépp lu sax la su ko defee nag noddangoog ak li ci aju li ci des dama lay waxal rek ki war a noddu kiñ bëgg mu noddu war ko wér ko nay borom xel dof noddu waru ko wéru ko kii noddu bëgg nañ mu nekk ku mësoor su mësoorul nag bu noddee noddu ga wér na waaye bu mësooroon rek gën a baaxati waaye xalil bu ndaw xam ne ñu noddee xam waxtu wa jot mu nekk ku jàqee donte mësooragut bu noddee noddu ga baax na dara nekkut ci waaye kay nay jullit ku duwut jullit noddu warul la wérul la su ko defee tamit nag kii noddu bëgg nañ mu nekk ku xam waxtu ku xamut waxtu di noddu boo ko bëgguñu ko su ko defee nag am na ci ay tegg yi ñuñ bëgg ci aji noddu ji mu làmboo ko yow miy noddu mbaa nga bëgg a noddu déglu ma juróom ñaari teggihin lañ bëgg nga teggihinoo ko yow miy noddu
bi ci njëkk sopp nañ yow mi noddu daal na nga laab ci xadas laab ci xabas bala ngaa noddu bala ngay noddu daal bu lu xamee janaba bala ngay noddu na fekk tamit yaa ngi jàpp lii daal bëgg nañ ko waaye nag soo ko fi bàyyi woon noddu fekk yaa ngi janaba mbaa nga noddu fekk jàppoo tamit noddu ga wér na waaye sib nañ ko. ñaareel bi dañoo bëgg kii noddu na taxaw jàkkaarloo ak xibla bi waaye boo ko fi bàyyi woon noddu toog tamit wala nga noddu tëdd kay wér na waaye sib nañ ko taxaw lañ bëgg jàkkaarloo xibla. su ko defee nag su fekkoon ne rajo amutoon dañuy bëgg nga taxaw fu kawe fu mel ni soorool yi loolu ko taxoon a jug léeg-léeg nga wëlbati ko jublu penku léeg-léeg nga wëlbati jublu xarfu jublu ndeyjoor ndax ngay woote te kon fu nit ña nekk rek war nga faa jubale sa kàddu gi loolu lañ bëggoon waaye loolu rajo moo ko folli kon jëratul jublu xarfoog ndeyjoor ak càmmooy taxawal jublu penku rek ànd ak njàpp bu ko defee rajo bi moom ñeenti côté yëpp dana ko fa sànni kon mooma masala rajo folli na ko. ñetteel bi sopp nañ ci kuy nodd bu mu wax soo xasee tàmbali noddu gi ba mu xas jeex bëgguñ nga dugal ca dara bul fay nuyoo ku la nuyu bu ko fay boo xasee di noddu tamit bul nuyoo. moo tax ba ñuy lim ci borom xam-xam yi ñaar fukk yi ñu warta nuyu kii noddu ca la bokk kii liqaam ca la bokk kii julli ci la bokk kii nelaw ci la bokk kii wéet ak soxnaam ci la bokk ki nekk ci toilette bi soxla boppam ca la bokk kii jàng alquran ca la bokk kii yore di bindal taalibe di joxe darsu wala muy jàngale alquran mbaa xam-xam ca la bokk kay wirdo ca la bokk kenn waru ko nuyu. moo tax booy wirdo bu ñu la nuyoo bul fay yàqul dara ca wirdo yàqul doo ca am benn bàkkaar ndax waruñ laa nuyu ku am xam-xam bu la fekkee ngay wirdo warul laa nuyu bu la fekkee ngay jàng alquran warul laa nuyu bu la fekkee ngay julli warul laa nuyu comme nag nuyoo gi warul la fay ga warul la. kon bi alquran ne wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayoo bi axsana minha aw rudduha amun muxassas la suñ leen nuyoo te fayee leen nu gën nañ leen nuyoo namut ca ñëpp génne nañ ca ñaar fukk ñoo xam ne kenn warul leen a nuyu moo tax waruñoo fay nuyoo ñoom tamit. sopp nañ ci kii noddu bu mu gestu na jubal rek xar penku bi comme rajo am na jublu nday jooram noona rek waaye bu mu fa nekk di gestoog ya ca aju yooyu yëpp na ko ba kuy dem ba tudd turu yàlla waroo gestu ko ragal a koy def kuy tudd turu yàlla looy ragalati. sopp nañ ci kii nodd bu ko manee tamit nag mu def na daan Bilaal di def jël ñaari poli baaraamam ya di poli baaraami sànneekaay ya gunge ko baaraamu nday ba dugal ko ci biir noppam ya loolu lépp na bëggoon mu gën a déggu rek suñu maam Bilaal bu daan nodd noonu la daan def. am na benn waay bu taalif ci Bilaal maa ngi koy door a gis benn téere laa gis ñu taalif ko ci moom tabaarakallaahu danaa la ci waxtaanal Bilaal ak soqeeku waayam ak Bilaal ak jaar-jaaram ak Bilaal ak fi ñu ko denc waaye topp ma rek incha allahu danaa la waxee Bilaal mi di suñ maam ndax nga mën a xam ngëneelam ndax daanaka ñu bëri duñ wax ci Bilaal dara téere yu bëri boo koy jàng ndeysaanam du tuuti lañ cay wax waaye am na koo xam ne def na téere boo xam ne Bilaal dong moo ci nekk ci saxaaba yi kooku danaa ci waxtaan incha allahu bu ñu yoon bàyyee ak kartan ak wér ak fan. kon kii noddu bëgg nañ bu ko manee na jël ñaari poli baaraamam ya dugal ko ca nopp ya yuuxu ca kaw waaye comme ñi musique la ñuy wax du dara léeg-léeg nga gis ci ko yëkkati tabaarakallaahu loxoom ya sakk noppam ya te la muy wax du dara tabaarakallaahu kay bàkku léeg-léeg mu def ko waaye yow mii di turu yàlla kay yaa gën a yell ca loola Bilaal noonu la daan def. loolu Abu Daawud andi na ko Ibnu Xibaan andi na ko sopp nañ ci kii nodd mu yëkkati kàddoom ca kaw ka gën a mën a yëkkati kàddu nag moo dàqa nodd waaye loolu tamit rajo folli na ko noo yëkkatee bu xawee yëkkati ko lu mu tuuti rek rajo ba sànni ko yàlla bu mu nekk rajo boo am doole noonu lañ koy bëggee. waaye bëgg nañ même booy nodd boo nekkee ci àll bi di bay yow baykat bi sa tool ya noddal yow sàmm bi nekk sa gàtt ya noddal. Aba Saïd al-Xudriyu caawa la amoon daan sàmm ay gàtt mu ñëw ci yonent bi ne ko man de damaa bëgg baati nodd lool te heure bi may nodd heure waxtu yi fu may fekk ci àll ba may sàmm yonent bi ne ko yëkkatil sa kàddu gi di nodd foofa lu la déggati rek jéggalu la yàlla. moo tax kon yow sàmm bi yore sa yat wi di wéttalikoo rajo Walfadjri sa nag yi mbaa sa xar yi mbaa sa gëlëm yi maa ngi lay ñaan
bu la tusubaar fekkee ci àll bi noddal, bu la fa tàkkusaan fekkee noddal, bu la fa timis fekkee noddal. lépp lu dégg sa kàddu gi ci xar yi, ci bëy yi, ci njanaaw yi, ci yent yi, ci mala yi, ci jamaat yi, loolu lépp dana la jéggalul yàlla. fu sa kàddu gi xam lépp dañ ko def ci aw yiw mu ñaal la. boobu hadis imaam Ahmad ko indi ak Buxaari yu mu bokk ci Abi Saïd al-Xudri ci ay hadisam. naka noonu tamit sopp nañ ci aji noddu ji mu bañ a rek burungu noddu gi def ko benn yoon rek na koy daggante di ko def par nànk di daggante par nànk waaye jékki-jékki rek burungu ko su songu ko wenn yoon rek daane ko nag bëgguñu ko. na ci def maanaam te mahul ndànk rek loolu na ko ci bàyyi xel bu baax a baax yii ma limal la juróom-ñett lañ yoo xam ne moom lañ sopp ci képp kuy noddu nga melokaanoo ko. tabaarakallaahu kon nag noddangoog yonentu bi nag ay noddukat la amoon. Bilaal moo ca gënoon a siiw, Aba Mahzura ca noddukat ya la bokkoon, waaye Bilaal mooy ki daan noddu guddi. moo tax dafa daan wax ne lekk leen naan leen feeg déggu leen Ummu Maktum noddu Ibnu Maktum moo daan noddu ab gumba la woon mu daan noddu maanaam salaatu xayru mina nawmi. moo tax mu ne bu Bilaal noddee lekk leen, waaye bu ngeen déggee Ummu Maktum noddu rek Abdullah ibnu Ummu Maktum bu ngeen déggee mu noddu rek nag su boobaa bàyyi leen lekk bàyyi leen naan ngeen xam ne fajar xar na ngeen commencé seen koor ya. kon ndax ñoom dañ naan noddu nag diggante fi ñu war a téew bu desaan lu mat ku mën a jàng juróom fukki aaya lañ daan noddu salaatu xayru mina nawmi toog lu xaw a ab diir door a julli bokkut ak ñun ni ñuy def léegi nga xam ne bu imaam jay noddu nga def ñaar rakkaa rek ñi taxawal julli déedéet kon da ngaa war a bàyyi lekk balaa tey salaatu xayru mina nawmi bàyyi. loolu tamit yonent ko waxoon inna bilaalan yu azinu bi laylin fa kullu washrabu hatta yu azina ibnu ummi maktum rawaahu Buxaari yoog Muslim. kon noddangoog noddu nag rakkam mooy liqaam ñoom ñaar lañ joxandoor Abdullah ibnu Zaydin. liqaam tamit noona la moom lu baax a baax la ab jullit bu laa taxawal julli na noddu na liqaam rawatina booy góor. sooy jigéen nag nga ne damaa sopp liqaam nga liqaam tamit yàlla fay la. waaw boo liqaamee yàlla fay la de. borom kii ba wax na ko faqih ba nee na wa in aqamatil mar'atu sirran su boobaa tamit dagan na fa xasanun loolu nekk na lu rafet waaye bul liqaam sa kaw de. moo tax yow jigéen yàlla ne la sa baat bi awra la nga di ko yëkkati naan yaa ngay way di musique foo ko teg lu xaraam nga def ci kaw lu xaraam sa yëkkatiku kàddu gi xaraam na li ngay way xaraam na. kon sharia dafa xaraamal jigéen yëkkati kàddoom. suñ jigéen ñi nag miin nañ ko ci lu ne ñu nga yëkkati seen kàddu ya ca musique ñee nga yëkkati seen kàddu ya sax ci loo xam ne lu neex yàlla la yooyu yëpp dañ koo miin waaye dafa xaraam nañ ci bàyyi xel. moo tax kon baatu jigéen awra la lim nekk awra tax li ñuy defal yàlla li ci ëpp doole mooy julli. la muy foor jigéen gi dañ na ko yow booy julli sa faatiha jaag sa saar wa jàng ko nànk donte yow kenn nay julli bu sa kàddu gi yëkkatiku. kon nag ku yël sa kàddu gi ne lay wàccee ko ci julli kooka du la digal nga koy yëkkati naan yaa ngay misik de du la digal nga koy yëkkati naan yaa ngi ca daayira yaa gàmmu ya de dañ ko miin rek waaye dafa xaraam ku mu ci ñoom ñaar yi nag. ñaareel bi tamit la ñu defal yàlla préparé julli mooy liqaam waaye jigéen gi bu ca bëggee sóoru dañ ne ko sa kàddu gi awra la soo mënta ñàkk liqaam na wàcci waaye bu ko yëkkati de. yow nag ba ngay julli yëkkateetoo ba ngay liqaam yëkkateetoo nga yëkkati sa kàddu ga ne yaa ngay musique nga yëkkati sa kàddu ga naan yaa nga ca daayira yaag ca gàmmu ya ne yaa ngay way yooyu yëpp dañ ko miin rawatina daayira ya góor ña féete ne la jigéen ñi léeg-léeg ñu jaxasoo yonentu da ko xaraamal waxa ne baaxidu bayna anfaasi rijaali wa anfaasi nisaa yi mu ne sori leen noxi góor ñi jigéen ñi. jigéen noy góor noy seen ñaari noy ya di duggante dafa xaraam te loola nag kenn mënta def gàmmu lu dul ma nga ca mënoo def tabaarakallaahu
daayira yi lu dul ba maanaam bu góor ña di way tamit jigéen ñay way seen nooy yaa ngay duggante kon dañ koo miin moo tax sëñ Abdul Qadir yàlla na yàlla yokk leeram xamoon na ay jigéen yu ko dem ba koy dëgg ma rek commencé yëkkati ay way xasaayid yi neex lool mu ne waxal ñu noppi su yàlla soxla woon seen baat yi ñu war koo yëkkati dañ leen ko yëkkatiloo ci noddu ndax ñoo gën a neex góor ñi baat bu yàlla soxla woon seen baat yi yëkkatiku dañ leen ko yëkkatiloo ci julli ñoo gën a neex ba góor ñi baat waaye yàlla soxlawul seen baat yëkkatiku kon nañ ko wàccee boo demee ci Maam Alaaji Malik yàlla na yàlla yokk leeram téere bu ñuy tuddee kifaayatu raaxibiina gàggante na ci ñu bari ci baatu jigéen ñi ñuy yëkkati ñuy jàng alquran baatu jigéen ñi ñuy yëkkati ñuy way yuñ mën a way ak ku ko mën a taalif biñ ko laajee mu ne dañ koo miin waaye dafa xaraam mu ne ndax luy tegtal ba mu indi la ruuxul bayaan indi ca tafsir ba ne yàlla de dafa tere woon jigéen ñi ne lam yi ngeen di takk seen tànk yi sax bu leen ko yëkkati bu leen ko yëngal booba nag bu njëkk ba jigéen ñi buñ daan jigéen ñu njëkk ña dañ daan takk seen tànk yi lam lañ ci daan takk sharia ne lam yooyu bu mu yëngatu waaw ki la teree sa lam yi yëngatu te sa tànk bi dong nga ko takk dana la digal sa kàddu bi di yëngatu nii bàyyi ca xel donte nag léegi jamono dem na ba yàqu ñoo xam luñ mën a def yooyu yëpp nañ ko ci bàyyi xel dañ koo miin waaye ala kulli haal la Seex al Islaam waxoon li xaraam mooy li xaraam donte ñëpp a nga ca li dagan mooy li dagan donte kenn nekkut ca kon nag miin nañ suñ daayira yi jigéen ñi yëngatu de kàddu ya yëkkatiku de dafa xaraam miin nañ suñ gàmmu yi suñ ziyaara yi suñ màggal yi de góor ñi di yëkkati de jigéen ñi di yëkkati de dafa xaraam miin nañ yenn jotaay yu mën a doon ñoom tamit ñi yëkkati dafa xaraam de Cheikh na Ahmad Tijaani biñ ko laajee jigéen ak wasifa mu ne bu mënta ñàkk ñëw na nekk ca gannaaw te buy wax tamit kàddoom nga bu mu yëngatu bu mu yëkkati kàddoom mu nekk ca gannaaw góor ña ndax kat xayru sufoofi nisaa yi axiruha wa sharruha awaluha gën ci sàppee jigéen la yonent bi wax ne bu ci gën mooy bu mujj ba ca gën a xees mooy bu jiitu ba safaanab góor la góor moom gën a xees ci sàppee góor tardé ci jàkka ji ba nekk ci sàppe bu mujj ba yaa ngi ci bi gën a xees waaye nag mu ne bi gën ci góor mooy sàppe bu njëkk ba su ko defee kon nag mu ne jigéen bu mënta ñàkk a dem di wasifa ji wala bu mënta ñàkk a dem xadaratul jumaa gi na nekk ca gannaaw góor ña seen noy yi sax buñ duggante te la muy wax tamit tabaarakallaahu bu ko kenn dégg nañ wàccee kàddu ya lii la Cheikh na Tijaani wax kon nag sharia ngoog du waxi kenn waxi yàlla la ñi ma tudd ñoon ñëpp dañuy jottali kon ñun tamit sañ nañoo jottali ñooñe la ñuy jottali ku ko dégg jëfee ko ñi xam ñaari yool ku ko déggut wala jëfeewuloo ko tamit yàlla nañu yàlla bindal benn yool ba rek te mooy yéene ñëpp jëfee ko kon liqaama ngoog ak noddu bu jigéen waru koo def jigéen da xaraam na muy noddu jigéen bu mënta ñàkk liqaam na ko wax nànk moom noddu nag lu baax la boo déggee kii noddu yow na nga koo toppandoor yow mi may déglu di góor mbaa jigéen waaye buy jigéen waxal nànk bu mu yëkkatiku de lu noddukat bi wax nga wax ko bu ne nag hayya ala salaati ak hayya ala falaahi nga remplacer ñeent yoon yooyu mu koy wax nga ne la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim bu paree rek nag continuer noddu ga soo ko defee yàlla jéggale sa bàkkaar yépp moo tax nettali noddu lu baax a baax la loo bëri wax boo déggee kuy noddu noppil kuy wax ba kàddu gu yàlla yëkkati ku noppil looy waxati moo tax ñuy noddu ngay continuer wax dana waral dem bay dee doo mën a wax soxla doo bàttali dara ñu ne pourtant ñu ne léegi la dee de ndax bàyyiwul fi benn testament ñu ne waxut dara bindut waxut kon ku bëgg boo bëggee mën a wax farata fa nga ko soxlaa fu farata jubee noppil waaye fu farata jugee ñi war koo yëkkati nga yëkkati sa kàddu muy ànd ak moom di mbelalali rek ci téléphone beeg wala ci yeneen yooyu yëpp dana dem doy war a dee doo mën a wax kon nañ ci bàyyi xel kuy noddu la muy wax ko bu ne hayya ala salaati hayya ala falaahi nga ne yow laa hawla wala quwwata illa billahi nga wax ko ñeenti yoon lu tax hayya ala salaati mooy ñëw leen ci julli yow ku la woote loo julli kay noddu kay moom lañ wax mu woote julli yow kenn woote wul la moo tax moom bu yeggee foofu nga koy remplacer laa hawla wala quwwata bu ko mooyee la ca des yëpp nag la mu wax nga wax ko rek ba noddu ga jeex ñu jéggale sa bàkkaar yu njëkk ya noddu diggante moom ak liqaam xiw rëy ngi ci
foo déggee daa gi daal di nodd ga rek balaa liqaam ñaanal ci diggante ba diggante bu bokk na ci fi yàlla di nangoo ñaan fu ñu liqaamee bay daane bala ñoo kàbbaar soo ko mënee nga am soxla gaawal nga ñaan balaa imaam a kàbbaar diggante booba loo fa ñaan tamit yàlla da koy nangu de fi dugal soxla yi bu ñu fàtte dugal ñu ci nag kon noddangoo yonentoo ko wax ida sami'tum mu'adhina fa qulu mithla ma yaqulu summa sallu alayya mooy boo ko waxee mu def muy wax ba lépp pare nga ne nag allahumma rabbi hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima aati sayidana muhammadin alwasilata walfadila wa bu'athu maqaman mahmud wa bu'athu lahu maqaman mahmud alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu almi'ad lii boo ko waxee nga jégal sa bàkkaar yu njëkk yëpp kon nga xam ne kon nettali kiy noddu lu baax a baax la noddu nag julli mooy kilifaam waaye xam na lu kilifaam xamut kilifaam gii di julli boo koy def rek seytaane ruuxu la dana la dugg fu ne booy commerçant ba mu ne la yee sa marchandise mi ni nga ko jaayee baaxul de diw desel na la 1 million de suba mooy rendez-vous bi de mbaa fàtte woo da ngaa war a voyage de booy baykat ba mu ngi lay dugal ca jiwu wa ndax fàtte nga koo puudar ak booy maanaam jigéen nga mbaa fàtte nga ma ngi lay wax gaz ba borom kër ga ndax saa ko ceeb bi jeexu gutam facture courant ba lépp la lay nekk di la jax-jaxal ba ngay sëlmal waaye booy xasee di noddu nag saytaane day daw du am fu mu lay jaxtelee yonentu nee na foo noddee saytaane daw di tojal su ko defee nag di jooy ànd ak torox ne man digal nañ ma jaamu yàlla ma bañ man di sama doomu aadama gi digal nañ ko moom ma ngay jaamu yàlla ñeexal na ko aljaana man waral na ma safara kon noddu xam na lu kilifaam xamut di julli ndax kuy noddu saytaan du la mën a jax-jaxalati moo tax lislaam bëgg boo xamee doom mu juddu bees noddu ci noppam ndeyjoor noddu ci noppam càmmooy bi loo ci jublu dàq saytaan rek mu sori ko moo tax kon kooka nag dàqaloon nga ko saytaane bu ko xooxaat ji mooy xoo ilimaan mu dagg yi téem noddu ci noppam ndeyjoor li xam ci noppam càmmooy saytaane daw nga bàyyi ba ilimaan dem nga luye ay baaful indi seen yi baare koñ bi xoo xale yu góor yi ñu wàccee seen tuba ya di fecci di xoo saytaan na ko kaay mag ña la dàqoon waaye yow lañ ànd ak du jeex xam nga booba xale feccan ko laxasoo ca ngénteem la wala feccan ko laxasoo ca ba ñuy ngoro yaay ja ñi feccal ko mu màgg mu judd ñi tertoo ko fecci bu màggee fecci rek lay man moo tax xale yi léegi ku ci am juróom benni at góor la jigéen la bu feejee rek benn kenn dootu mën a feccati lu ko waral mooy bi ñuy takk ñu ci bëri yaay ya dañoo feccoon ñi dem a dem yaay ja mën naa ëmb ñu koy defal maanaam réception feccalati ko te biir doom jàng ca biir ba mu demati juddu nii doom jafee yonentu yu bëri xamuñu ko yonentu yàlla sa kër yaa fanweeri at mu koy ñaan rabbi habli min ladunka waliyan yonentu yàlla Ibrahima ba muy xam ak doomam presque téeméeri at ak lu teg yëpp yow yàlla may la ko santoo yàlla ci dara lu dul ne yaa ngay fecc yaa ñàkk jom feccal sa jabar yaa ñàkk jom feccal sa doom ji yaa ñàkk jom moo tax doom ji boo amoon fulla soo dee dafa laa war a feccal ndax loolu nga ko lebaloon te loolu nga lebaloon yaayam te yonentu nee na kamaata diinu tuddaanu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñun kenn xamul lañ suñu xamee naqar rek ànd ak yàlla bu ñu xamee bànneex rek ànd ak saytaane ngénte bànneex la ñu ànd ak saytaane céet bànneex la ñu ànd ak saytaane réception yi ñu royee ci tubaab yi bànneex la ñu ànd ak saytaane xuwaare yi bànneex la ñu ànd ak saytaane waaye bu dëj xamee tabaarakallaahu boo taaloon musique bi kenn fayal kenn du ko ñeme kon dafa naqari moo tax kon nag loolu lépp war nañ koo seetaat suñu bopp li xew léegi nag ci ngénte yu bëri maa ngi koy encouragé léegi-léegi nga dem ci ngénte bala ñoo tudd doom ji wàccee kaamil ndaw lu rafet bu ñu wàccee ba pare jàng xatma ga door a tudd tur wa ma ne man li ma ci jàngee mooy ne yow baay ji da ngaa wan sa doom ji ne ko li ma xam laa la lebal bëgg naa nga fay ma ko benn bor la mu bëgg nga fay ma ñaari yoon yaa ngi nii kaamil ab alquran bi laa xam moom laa gën a fonk moom laa la teeroo ba tax moom laa jàng door la koo tuddee kon nag góorgóorlu nga fexe ba mokkal téere bi ñaareel bi tamit góorgóorlu su ma génnee àdduna na nga wéet wala nga ut say xarit ngeen ànd ngeen jàngal ma téere bi yéenee ma yool bi lii mooy yiw kon ku yàlla mayeti doom seetal waa koñ ba seetal waa daayira ba seetal ñu baax ña fa man alquran nga xooleen yëkkati sa wërsëg juróomi junne juróom benn junne fukki junne kaamil kenn mënu koo fay waaye nga weccee ko jox leen ko ñu jàngal la ko
jàngal ko sa doom jile su ko defee ñu tertul ko mu nekk lumière bu ko leeral ci àdduna bi dundal ñaanal ko ci barke ca dundam ga su demee ba boo génnee àdduna boobu bu ëllëgee bu koy jàng dana yomb ndax moom lañ ko tertoo su ëllëgee tamit boo dee dana la ko mën a jàngal te dana jariñ kon nañ ci bàyyi xel lang lay jox na bu ko tuddee fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ko mos a ñëw ci moom loo yore mu ne kaamil ndax moom mosul daanul doylu ci kaamil moo tax ba mu fiy nekk fu ne nit dafa fa daan bindee kaamil ñëw di ko jox ñii jógee koo gànnaar bind seeni kaamil ñii bàyyee koo Saalum ñii bàyyee koo Bawal ñii bàyyee koo Ñàmbur kaamil yu dul jeex lañ ko daan andil bu mbind rafetee rek moom du doylu ci alquran soo ñëwee mu ne tegal ca kaw leneen lu du alquran mu tegal ci suuf lañ ko bind ci suuf lañ mujj waaye alquran mii nag moom duhut melaw kuñ bind duhut mbind waaye melaw ki bind la kon moom moo féete woo nekk ca kaw tiim lépp lu dul moom soo ne ko mu ne la kaamil bi nga ne ma koy jaay mu ne demal alquran kenn mënu koo jaay man xaw ma njëgam soo ne ko nag dama koy wecceeku nag mu yëkkati teraanga ju rëy léeg-léeg sax benn kaamil mu joxe ci fas léeg-léeg mu jox la gëléem léeg-léeg mu jox la xaalis boo xam ne boo ko compté boo nekkee siise boo amul sens tëj sa buntu ba tabaarakallaahu def ya nga xam ne nii mooy seen jikko ya kon mu ngoog alquran a ngoog mag ñi dañ koo fonkoon dañ ko bàyyi xel su ko defee kon nag moo tax kon nañ topp ahsanal hadis mooy alquran bàyyi fi lahwal hadis muy musique bi donte nag xam na doole tabaarakallaahu ña ca nekk xam nañ ca ay succès yu kenn xamut yal nañu yàlla musal ci boobale succès su ko defee tamit xiiruñu ci boppam def mi dëgg-dëgg jullit may ñu mujj gu rafet kon waxal naa la noddu waxal naa la dara tamit ci liqaam mi di rakki noddu sës ca moom liqaam tamit ñaari riwaaya am na ñuy wax qad qaamati salaati ñu qad qaamati salaatu ñaari yoon am ñu wax qad qaamati salaatu benn yoon ñaari yëpp baax nañ benn bu ci nekk hadis am na ca boo ca def yàlla tax dana la fay yool bu rëy ñoom ñaar ñëpp xam nañ hadis comme ni nga xamee ne noddu ñeenti riwaaya moo ci am benn bu ci nekk xam na hadis boo ca def tamit boo ëllëgee yàlla fay la. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.